pare na lool ak seen jotaaya ñoom waaye lam jàngale woon rek moo fiy feeñ ndax dana woon sëñ Bàmba dama bëgg sa càng gi fu mu toll rek sama njaam gi toll fa te boo seetee tey loolu moo feeñ ci jotaay bi muy ñi nga xam ne dañoo jébbalu ci moom muy sëñ Touba namuñ dara lu dul doonuk taalibe rawatina ñi nga xam ne ñooy Baay Faal yi ndax ab Baay Faal booy seet ak taalibe yépp ci moom la tënku ndax sëñ Touba li mu bëggoon ci suñ jëmm yi mooy maanaam ñu deñ ba seet wicc ci lépp loo xam ne suñu borom da koy tere moo tax ab murit rawati Baay Faal fu mu nekk bu nekkaa du nii rek nekkul ci njàngal bi sëñ Touba fu mu nekk moo war ne nii la ndax ñiñ àndal rawati Cheikh Ibra moo ne woon nii la moo tax mu ne woon doom dawkat bu ci bokkul sax bu dawee ba yegsi war naa kaa wan nan la ndax maa wane woon nan la ak naka la loolu di taalibe nag bariwaa na ci ñun ñuy wax ak taalibe te bàyyi wuñ ci xel sax lan moo di ak taalibe dëgg-dëgg ak taalibe mooy deñ ci lépp loo xam ne dafa nekk ci sa jëmm ba booy jaamu yàlla moo xam ngay jàng alxuraan wala ngay jàng xasida wala ngay julli wala ngay woor loolu moo lay gàllankoor ba sa julli googu na mu war a matee dëgg day des loolu nag ay jikko la yoo xam ne day nekk ci jëmmi doomu aadama bi mu war kaa tàggat ci boppam ba dindi ko bu fekkee suñ borom defalu ko kàttan mu mën a xeex ak bakkanam ba dindi ko daa war a seeti ab sëriñ bu mat sëriñ ab sëriñ boo xam ne dafa mat sëriñ mooy koo xam ne dafa yegg ba pare di yeggale mooy li Cheikh Ibrahima Fall waxoon sëñ Touba ne ko sëriñ bi may seet dafa am leerug biir goo xam ne ku tabbi ci leer googu saa bu la ci gërëmee yow da ngay raw te it koo gërëmati day raw ndax day fekk ne moom dafa jeex ci leerug yàlla te ku jeex koo xam ne dangaa jeex ci koo xam ne dafa jeex ci yàlla yow tamit da ngay jeex ci yàlla loolu nag la suñ maam Cheikh Ibra gisoon ci jëmm jooj nga xam ne mooy Serigne Touba moo tax ba mu ñëwee daa jëli pexeem jox sëñ Bàmba moo tax ab murit warut ami pexe moom daa jëloon ay pexeem yépp daa di jébbal sëñ Bàmba boo ko bëggee xam da ngay dikk ci woyu gàtt wi nga xam ne moom la sëñ Musaa Ka tënk rek ci ak dundam yaa njëkk a jébbale sa xol fekkoon nga gaa yi xor-xoral ña lay taqal ak ña lay setal yaa wone ngir ma ni doxe la tax mu ñëw rek ne cuqat ab xolam mooy nit ki fekk ab xolam defaru ko ba mu set lépp loo xam ne da koy defal yàlla rek day am lu ca des ndax suñ borom li mu bëgg ci ñun mooy suñu xol yi ñu fóot ko ba mu set loolu la ñuy mën a àndee te boo seetee jamono fi mu toll loolu manqué na lool muy ñàkk am yërmande gi ci suñ diggante ñàkk bëggante gi ñàkk dimbalante gi wuññinte ayib yi te loolu yëpp boo ko seeree daanaka day génn ak taalibe ndax kenn ku ne ci ñun am nga ayib joo xam ne suñ borom defal na la ci sutura te bëggoo kenn xam ko te amaana ëllëg yombal xeyam mu jéggal la ko kon noonu ngay suturaalee sa bopp te suñ borom bëgg ku suturaal boppam yow tamit noonu nga war a suturaalee sa bopp kon dafa bokk ci ak taalibe ngay suturaal sa bopp di suturaal jaam ñi di dimbale jaam ñi ci sa alal ndax loolu rek mooy yoon wi nga xam ne bu ci nit ki tegoo lépp lu mu jëfati rek day baax waaye loolu jikko yooyu benn bu ci nekkee ci doomu aadama bi ak lu mu mën a jëf lu nekk rek suñ borom daanaka du ko soxla ndax day am lu des te loolu mooy xol bu set wicc loolu nag kenn gënu cee gaaw Serigne Touba ndax sëñ Musaa Ka dafa waxoon ka xamoon ak tarbiya ak ka xamle woon ak tarbiya ma buñ demee ba surga ya ku leen di wax naka pexe sëñ Bàmba moom moo xamuk tarbiya moom danaan jàkk jaam bi rek xam li war ci moom mu sant ko moo tax mboolem ña fa ñëwoon di ut ngërëmal yàlla ku ne fexe na ba nga duy say ndab ba mu fees dell moo taxoon mu ne bu leen ma gërëm leen lawbe bi bu leen ma sikk leen lawbe bi moo di
jëmm ju ne suñ boroom a ko bind na yett ba na lawbe ba yettee këll ga boo ko bëggee defal la xaj ci këllam nga ko mën a defal waaye la ca xajul xaju sa moo tax mbooleem ña fa newoon rek koo ci jël di ko waxtaanee day mel ni Sëñ Tuubaa li mu yoroon yëpp moom la ko jox te ñoom ñëpp buntu bañ jaar ba am loola moo di ak taalibe te loolu bi nga xamee ni yonent bi ñëw na saxaaba yi sës ko suñ borom da leen cee soññu ngir jàngal leen teggin yi war seen diggante ak Rasulullaay moo tax ba suñ maam Cheikh Ibra ñëwee mu ne lépp loo xam ne dañ kaa jàngale woon ngir ñu toppee ko yonent bi du lu ñuy wax rek ñu dégg ko mu jàll waaye dañ kaa war a yeesalaat ci kan lañ ko war a yeesalaatee ki nga xam ne dafa ñëw ne lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatuhul xara wa innil ahmadu moo tax ba mu ñëwaatee fekkoon na kër Sëñ Tuubaa ñoo xam ne bëggoon nañ ko doon nañ ko wormaal waaye wormaalin wi moo desoon loolu nag la ñëwoon di ko xamle te loolu ngir mu mën kaa won nit ñi ñu xam ko faaw mu jaar ko ci buntub taalibe googu mooy lan mooy njëkk oyofal boppam ab taalibe day njëkk oyofal boppam ndax nit mën naa suufeel boppam waaye bëggul ku ko suufeel waaye ki nga xam ne dafa ñëw toog ci suuf di sukk di raam kooku boo ko bëggee toroxal nan nga koy def te am na loo xam ne ñi sës si Sëñ Tuubaa mënuñ ko woon ndax lam leen bëggaloon ba tax mu ne ku fi jàng ñëwoon taxoon na ñëw demal ku bëgg li ma bëgg toogal te ba tey waxagul lan la bëgg amul fenn foo xam bind nañ fa ne Sëñ Tuubaa bi mu nee mag ñi ku fi jàng indi woon demal ku bëgg li ma bëgg toogal amul fenn fu ñu gis ne sëriñ bi dafa bënd ne lii laa bëgg waaye lam bëgg nag ba Cheikh Ibra ñëwee ca loolu la dox mooy lan def sëriñ bi ni ko yàlla def mooy kennal ko sàkku ci moom ngërëmal yàlla muy jël yow li nga xam ne moo lay tënk muy diggante alal njaboot ak ay bëgg-bëgg ak ay mébét loolu yëpp nga jaay ko ngir lan jëndee ko ak taalibe loolu nag soo ko jaayee ba mu jeex tàkk suñ borom lam la cay fayee mooy am ngërëmal yàlla mooy bokk ci gaa yi naan leen nii la ndax sëñ Moustapha Fall guy mbenn Cheikh Ibrahima Fall daka laaj mu Moustapha Fall xàmme nga ngërëmal yàlla ak yërmande yàlla mu ne ko déedéet Fall mu ne ko yërmande yàlla ak ngërëmal yàlla niroo nañ waaye bokkuñ mu ne ko suñu borom dane jaamu leen ma yërëm leen ngeen liggéeyal ma gërëm leen kon ngërëmal yàlla ku ko bëgg faaw da nga koy liggéeyal moom nag loolu la teeloon a xam moo tax ba mu ñëwee rek mu daal di sóobu ca liggéey ba ndax radiyallaahu anhum wa radu anhum la suñ borom di wax gërëm naa leen gërëm nañ ma waaye yërëm naa leen yërëm nañ ma suñ borom soxlawul yërmande te bu la xasee gërëm yow da ngay taxaw naan gaañi nii la moo taxoon moom mu jaar ci buntu boobu nga xam ne la ko may lam am yépp mooy wormaal Serigne Touba ak teg ko fam ko war a teg te ak taalibe njabootuk sëriñ bi ñu ci bari dañ kaa seere ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina ndax sëñ Fallu daa waxoon ne ñaar laa ciy roy muy muñ suuf laa ciy roy ak taalibe Cheikh Ibrahima Fall kon loolu da nga ciy déggee ne li sëriñ bi bëgg ci ñun mooy ñu mat sëkk doon ay murit yoo xam ne li ñu Sëñ Tuubaa indil du doon rek lu ñuy wax muy dem waaye dañuy xam nax lan lañuy fexee ba jariñoo sa nan la ñuy fexee ba jariñoo sa ndax nit lu mën a am te amul yar amul teggin rek day ñàkk loola te yar ak teggin boo ko jëlee boole ko ba mat loolu mooy ak taalibe di nga gis nit ñu gërëm ko wala ñu tagg ko ci biiri moroomam te dàqu leen a jàng alxuraan dàq leen a julli dàqu leen a woor waaye yar ak teggin mooy tax fu ñu tuddee mbooloo mu seppi ca kooku daan ne ak am yar ak am teggin ndax yar ak teggin dina dimbale nit ki ba muural ko ay ayibam ba nga xam ne kenn du ko gis yar ak teggin dina dimbale nit ki ba mu nekk foo xam ne xamu fa kenn mu utal ko fa waajuru góor utal ko fa waajuru jigéen
utul ko fa mag utul ko fa rak la ko koy may mooy yar ak i teggin. moo tax loo mën a bëgg te jaaroo ko ci buntu yar ak i teggin daanaka loolu boo ko amee tamit doo xam nan nga koy def. loolu taxoon sëriñ bi bëgg ci ñun ñu am yar ami teggin di wormaalante di dimbalante bëggante te yàlla tax ndax doomu aadama bi loolu rek mooy li nga xam ne mooy defar ak dundam. kon loo mënti am te amoo yar ak i teggin daanaka loolu kenn du ko gis. kon nag loolu mooy li nga xam ne moom la suñu maam Cheikh Ibrahima Fall jàngale ci biir kër Sëñ Tuubaa jàngalin woo xam ne kenn mësu kaa gis. gannaaw boo utee loolu nag ba am ko mu wëlbatiku daan ne nit bu ameek taalibe ba yëg ne moom am nag taalibe bis boobu la ko ñàkk. waaw kon lan mooy ak taalibe mooy du teg fenn boppam du bëgg tamit ku ko teg fenn saa su ne day wàccee boppam. moo tax sëñ Moustapha Fall ba ko tubaab bi woowee ne ko dama laa bëggoon a tabaxal fii étage mu ne ko loolu soxlawuma ko ndax escalier yi rek ku ci yéeg defe nag yaa ngi kawe te doo dara mu ne ko wallaahi sa baay ji jugu fa ndax nii rek la meloon. waaye bariwaa na ci ñun ñoo xam ne bëyit rek boo ko mokkalee da ngay foog ne yow fi mu ne nii kuy dend ak yow rek doo moroomam. waaw kuy dend ak yow doo moroomam te loolu daanaka bokkul ci li nga xam ne moo di ak taalibe. loolu bokkul ci li nga xam ne moo di ak taalibe. ab taalibe nag yomb naa wax ñu bari ci ñun dañ naan man taalibe laa du ma dara taalibe laa waaye bari na ñoo xam ne boo leen ne woon doo dara taalibe rek nga ñu ne la waaw léegi nag commencé mer. te noonu la demee ñun ñëpp kenn du ci dara ñun ñëpp ay taalibe képp lañ ay taalibe rek lañ. moo tax Baay Faal yi tamit ci loolu nga xam ne Cheikh Ibrahima ci la jaar muy ak bëgg ndax boo demee ci jawartu ñaari laa ilaha illallah yooyu fa am nga xam ne sëñ Fallou Cheikh Ibrahima lu koy seddale mu ne xubban wala ilaha illallah moom dafa jaar ci bëgg ba sar ba am ngërëmal loolu nga xam ne mooy suñu borom ba mar ci jëmmam ji muy darajay laa ilaha illallah mu ne faddalan wala ilaha illallah. kon nit ki day njëkk a defar jëmmam ba noppi su ko defee lu mu utati bu ko amee rek dina ko jariñ waaye soo jógee sàkku mbir ba am ko te xamoo li nga am mooy lan ngir nga ñàkk ko day yomb. moo tax moom ba mu ñëwee dafa njëkk a xam sëriñ bi ba noppi doora nag jublu ci liggéeyal ko ngir jariñu. moo taxoon mu ne sëriñ Massamba Diop Sam ne ko Massamba Diop Sam bu la nit tibbalee bu toggee ñam ba mu yegg tibbal la ci ndabam jox la ana nan ngay def mu ne ko xéwlu te raxas bool ba delloo ko. mu ne boo indee sa bool mu tibbal la nag mu ne ko da ngay dem bokk ak sa njaboot mu ne bokk ak seen njaboot googu laa leen bëggaloon ndax Sëñ Tuubaa ku bokk ak moom yëfam yi du am sa yëfi bopp. te moo ne loolu la fa fekkoon doon te dañ ko doon barkeeloo muy ñoo xam ne dañuy xéwloog ndoog moom di toogandoog moom ci kaw doonte doon nañ ko wormaal waaye na mu waree woon dëgg loolu kenn mënu ko woon ku dul Cheikh Ibra ndax sëñ Moussa Fall dafa wax ne as gor mënul wax def leen ma nii gor ni moom mooy ñëw ne nañ ko def nii. moo tax ba Cheikh Ibra ñëwee ne nañ ko def nii ñëpp xam ne nii lañ ko war a def ndax loolu bu ko maam Cheikh Anta defoon nit toog ci kanamu sëriñ mu ne ko bangal say tànk wala bu ko xoolee nii dañ naan ñi ay mbokk lañ ñu daje bëgg a toroxal nit ñi. moo tax loolu kenn képp ku mënoon mooy ki nga xam ne mooy sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. moo tax ba mu ñëwee jaar ci buntu booba fexe ba dimbale mboolem ku fa nekkoon rek di ut ngërëmul Sëñ Tuubaa ndax xeetu ibaadaat yi mosuñoo dégg ku ci Sëñ Tuubaa gërëm muy ku jàng junniy kaamil bañ ne seexal na ko wala wàcce na ko wala mu julli junniy ràkk déedéet loolu sa digg ak sa borom la waaye dane li ma yor ngor ko ku ci bëgg dara danga may liggéeyal. liggéey boobu nag ci la suñ maam Cheikh Ibrahima Fall jaar ak bëgg
teg lépp ci kaw ak taalibe nag, ndax suñ boroom moo ko xamal ki muy wëri mooy kan, kon am na lu mu xamoon, waaye ba mu ñëwee dafa jaay lépp jëndee ko ak taalibe. ndax suñ boroom moo ko wax ne Seex Bàmba la moom, mës nay xibaar ak jébbaloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ne ko Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. pexe yam ko doon jox na mooy fexe ba ñëpp xam ne nii la ñuy def Sëñ Tuubaa, loolu mooy pexe ya. moo tax ba mu ñëwee ci loolu la jaar, musu cee bëgg dara. moo tax bi sëñ Baara Mbàkke ganee jamono, ñu dem ci tool yi ba mu yàgg maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw, sëriñ bi daa génn gis leen ni ko Ibra Fall looy wut fii waxtu wi. mu ne ko gan gi ñëw moo jël tànkam bi teg ko ci jant bi ba mënul génn. mu ne ko gan googu indaale na seen ngërëm. fekk boobu am ñu jébbalu, mu boole ko ak ñoom ni ko ñii laa bëggoon nga wax leen lan moo di taalibe. mu ne ko Mbàkke ak taalibe de koo ko wax mu ne dangaa dof. xanaa kay ma wan leen ko rek, ndax toogal ci kaw ma toog ci suuf, liggéeyal ba mu leew la nga jox ma, bàyyil saw sant di wuyoo sama sant, loolu koo ko wax mu ne la yow dangaa dof. yombul de, jël sa bopp joxe ko ba mu jeex tàkk ngir jëmmi yàlla. moo tax mu ne maag sëñ Bàmba dañoo ñëw ngir génne naafeeq yi ci lislaam. naafeeq dina julli, dina woor, dina def lépp, waaye aslamtu nafsi nangoo toppe, loolu naafeeq mënu ko. moo tax mu ne ku jébbalu rek génn nga ci naafeeq. kon boo xasee jébbale sa bopp nag, moomatoo sa bopp. lépp loo xam ne rek luy ndigal la jóge ci kaw kooku nga xam ne moom nga jébbalu, la ca war mooy jëm kaa matale ba mu mat sëkk, ndax loolu mooy li lay jariñ, mooy jëfe ndigal bàyyi tere. te lislaam gépp buñ ko doon tënk ci jëfe ndigal bàyyi tere képp lu jóge. te jëfe ndigal bàyyi tere moo di ak taalibe, ndax suñ maam Aadama ba ko suñ boroom teree, seytaane moo fexe di ko nax ba jëfloo ko tere ba. seytaane moomu tamit ba ko suñ boroom digalee daa gàntal. kon diine buñ ko doon tënk di ko waxtaane mooy jëfe ndigal bàyyi tere. nit ki fekk nekkul ci jëfe ndigal bàyyi tere rek na xam ne li suñ boroom bëgg ci moom dëgg des na. li suñ boroom bëgg ci moom dëgg des na, ndax jëfe ndigal yi mooy jaar ci yoonu siraatal mustaxim. te ku jaar ci yoonu siraatal mustaxim mënoo jaar ci weneen yoon. kon loolu mooy li nga xam ne boo ko tënkee rek da ngay xam ne diine ji dëgg mooy fas yéene sax ci li nga xam ne mooy ndigal yi. te am murit lum ñàkk-ñàkk doole, lum ñàkk-ñàkk kàttan war naa mën a jëfe ndigal. ndax ñun ñëpp ku nekk Sëñ Tuubaa defal na la loo xam ne su la bàyyi woon ak sa bopp, barki Sëñ Tuubaa doo mënal sa bopp dara. ñun ñëpp ku ne leer na ko ne toll na foo xam ne sëriñ bi képp a ko fa fekk. taalibe gi nag nañ ko war a dundee fii moo di, donte dañuy jaxasoog nasaraan yi sax, war na noo yor melokaan yoo xam ne ñoom dañuy roote ci ñun. ñoom dañuy tibbee ci ñun. loolu nag ay melokaan la yoo xam ne danga koy mel. te melokaan yooyu boo ko melee ba mu nekk dëgg-dëgg ci sa jëmm, ngir nit gis la ñeme la sax day jafe. ndax ku ne tekk rek ku xam dara day lijjante lan moo tax mu ne tekk. kon fii buñ fi ñëwee bàyyi suñ réew ñëw ut si dara, donte amuñ lu ñuy ut, nañ fexe ba liñ fi indi woon buñ ko ñàkk. muy sunub yar, sunub teggin, suñu taalibe, wormaal nit. ndax loolu ay mbir la yu ne ci ñun. ñoom am na neneen nuñ mel ñoo xam ne fañ jógee ñemewoo ko faa wax kilifa wala sa waajur, waaye ñoom du dara ci ñoom ngir noonu lañ leen yaree. waaye ku amul yar nag amul teggin mënul fexe ba utal nit yar ak teggin. kon yow mi waajur wi yaa war a njëkk a yar sa jëmm ci ni ngay doxee, ni ngay waxe, ni ngay lekkee lépp. bu ko defee boo amee gone wala sa doom boo ko bëggee teg ci yoon rek jarul sax nga koy wax, day tegu ci yoon. ndax boo amee mag mu mel ni mu war a mel, du yàggee sa référence lay doon. waaye su fekkee melut ni mu war a mel, ngir yow nga mel ni nga war a mel day jafe.
loolu tamit ñu xam ko bàyyi ko xel bu baax xam ne liñ bëgg yëpp te bëgg ko Sëñ Tuubaa li ñu ko mën a may moo di ab yar moo di ab teggin moo di ak taalibe ndax Cheikh Ibra Fall nee na nit danañ ko boole ci lu mu bokkutoon ngir yaram ak tegginam bari na si ñun ñi koo xam ne ku la nuyu ne la waaye Fall yaaram Fall te Sëñ Tuubaa xam na ne santoo Fall lu la ci boole yar ak teggin ak wàcc sa bopp ndax melokaanu Baay Faal mooy melokaan wi suñ borom bëgg ci nit dëgg muy koo xam tegul boppam fenn te nag yiw du ko romb waaw saydul xaw mu xaadimahum sangu mbooloo mooy kiy liggéeyal mbooloo ma loolu addisa boo xam ne yonent bee ko wax kon nag bul nekk ci liggéeyal jaamu yàlla yi ba jàpp ne yaa ci gën a yées wala yaa ci gën a bon déedéet suñu borom dafa bëgg ku jaamu yàlla ci jaamam ñi jaamu yàlla ci jaamam jooju nag ci loolu li ñu Sëñ Tuubaa jàngal ak Cheikh Ibra mënuñ kaa jeexal kon ñun am nañ ay référence am nañ ñoo xam ne mën nañoo ànd ak ñoom ba am ngërëmal yàlla ba liñ bëgg yépp ñu am ko ndax ñoom noonu képp lañ doon doxe doxin woowu nag ba tey mu ngi fi ku ko jéem rek di nga ko mën ndax jamono ji fi mu toll yéeme na waaye li muy doy waar Sëñ Tuubaa dañoo dénkoon ne buñ yeggee ba jamono toll fii na ngeen tënku ci ak taalibe dafa waxoon ne jamono ngi ñëw téere yi dana ne gàññ comme mi na gàññ ay teggin réer mër su boobaa maa ngi leen di dénk ak taalibe na ngeen làqatu ci ak taalibe te ngang ko ci bëñ ba ñuy wax roog seen te bu leen ngax ba ñoŋati du ko yóbbu ne boobaa maa ngi leen dénk yaar na ngeen di rootee fi man di sotti fi man ma fàggul leen si yaar fa ngeen di roote du jeex fa ngeen di sotti du fees fàggul leen sama yetti mbir su boobaa fu ngeen toogati ma toog seen biir ku jóg di dem ma ànd ak moom soxla su mu am ma fajal ko ko te loolu ci ak taalibe rek la ko tënk kon ñun ngir ñu mën a jariñu dëgg danoo war a am ak taalibe moo yëkkati sa alal liggéey ko ba mu lew di ko jox nit ba pare wormaal ko ba mel ni wàcce sa bopp ba nga xam ne doo bëgg sax boo sañoon sax doo tegoo loxo ak mu maam da nga koy wormaal da ngay wormaalaal loolu nga koy jox ci beneen xeetu wormaaleen boo xam dina ci mën a jot ba sax du xam ne yow yaa ko koy jox waaw kon ak taalibe yomb na ci wax waaye lu jafe la ci jëf lu jafe la ci jëf taalibe bi nag li ko mën a jàllale ci digganteem ak ki nga xam ne moom la yaakaar mooy mu koy digal muy def mu koy tere muy bàyyi waaw saa bu nit ki tënkoo ci li nga xam ne mooy ay ndigal ñu koy digal muy def ñu koy tere muy bàyyi na xam ne moom mu ngi ci kaaraangeeg suñ borom ndax ku bëgg yegg ci yàlla kat da ngay jaar ci yonent bi ba Sëñ Tuubaa xamee loolu nag moo tax ba mu ñëwee dundam gi yëpp da ngaa jël rek jagleel ko yonent bi ay guddeem ay bëccëgam ndax ab gag mënul ñàkk Seydina Muhammad moo sës ci suñ borom waaye Sëñ Tuubaa fexe ba sës moom ci yonent bi Cheikh Ibra ñëw sës ci moom ñun nag ñu war a sës ci li nga xam ne mooy Cheikh Ibra newoon na jamono bu tollee fii lu ne di ngeen ko dégg lu ne di ngeen ko gis waaye lu ma daawul def ci yoon wi lu ngeen ko ci boole du ca te fi mu ne bari na luñ boole ci yoon wi woo xam ne dañuy dem ba mu yàgg rek ñu mujj ko bàyyi ndax dañuy xam ne lii bokkul ci yoon wi diir bañ koy jëfe nag bay yegg fa nga xam ne dañuy xam ne lii bokkul ci yoon wi waxtu wañ fay ñàkk rek mënoon nañ cee def lu bare ndax bu julli rek doon taxa raw di nga gis koo xam ne buy julli balaa am 50 ans rek dina ko bir ne bu faatoo fan ban wet la jëm gan wet la jëm waaye am ñoo xam dañuy judd rek nekk ci ponk lislaam yi waaye xamuñ sax lan mooy dëgg-dëgg définition li ñuy def faatee rek boo leen waxoon lu si suñ boroom wax sa digg ak yow mi yëkkati say loxo ne allahu akbar duñ xam sax lan moo ko waral moo taxoon suñ maam Cheikh Ibra daan ne julli yër sa bàmmeel la
nee na bàmmeel boo xam ne nag saa boo xëyee yër ko juróomi yoon war ngaa góorgóorlu ba am loo ca def kon soxla wuñ yër gi noonu rek di yërndu nii rek déedéet da ngay fexe liggéey loo def ci biir bàmmeel boobu moo taxoon mu ne wër sëg yi ba ko suñ borom di bind maanaam bu ñu wëree sëg yi moo taxoon saa bu ñu wëree sëg yi loo fekk loo dawalu doon sa biir bàmmeel doo ko fa fekk moo taxoon mu ne da ngeen di fexe li ngeen yor bi ngeen koy mën tey dund ngeen fexe kaa jiital ci seeni bàmmeel ndax suñ borom ba muy bind dërëm yi ut ngërëm a taxoon milliardaire Sëñ Tuubaa niñ koy xamee mooy alalam ji mu yor bu Sëñ Tuubaa soxla woon day at nda joxe lépp ngir jëmbi Sëñ Tuubaa waaye du yor oto yi rafet nangu woo jëfal dara Sëñ Tuubaa wala yor kër yu rafet nangu woo jëfal dara Sëñ Tuubaa di sol lu rafet ba noppi bëgg foo génnee ñu ne milliardaire Sëñ Tuubaa la loolu sa milliardaire bopp nga waaye doo milliardaire Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa li mu yoroon yëpp ak dundam ak njabootam waxtoom ba ci deretam sax toll na foo xam ne xasida yi bu koy bind bu manqué lu xonq lu mu bindee day dagg boppam jël ca di bind kon kooku am na lu ko suñ borom jaraloon loolu nag mooy jaayante sa digganteeg sa borom dem ba yow dootoo yëgati dara bu la nattoo nga xam ne nattu gi sant suñ borom la su la xéewalee tamit nga xam ne xéewal gi nattu suñ borom la ndax dala cee fas yéenee nattu ngir xool ndax di nga ko sant ci xéewal gi mu la jox wala déet waaye bari waa na ci ñun ku ci am xéewal rek jàpp ne njàmbaaram la commencé diir mbagg ñi nga dendal te du sax njàmbaar moo tax nga am ko du sam njàng du dara waaw kon nag loolu jamono foofu la toll mooy ñu ku nekk ci ñun rek xam li koy jariñ mu nekk ca waaw téere yeeg yooyu yëpp baax na waaye tamit fexe ba xam li lay jariñ nga jaar ca loolu moo gën a yomb ndax am na ñoo xam mënuñoo jaar ci ihdina siraatal mustaqiim comme mënuñ cee jaar nag daa am weneen yoon wuñ leen mën a jaarale te yëkkati sa alal joxe ko kooku mooy jëf ji nga xam ne day tënk turu suñ boroom yëpp ndax alal en chaque ruux ki koy yëkkati di ko joxe daa mel day dagg ci yàpp yaramam di ko joxe kon waxtu boo yëkkatee alal di ko joxe rek xamal ne mu ngi mel ni nga yaa ngi dagg sa yàpp yaram di ko joxe te ñun ñi loolu ku ne xam na ci dara ndax fii lañ ne da ngay gis koo xam moo la ëppale fuuf waaye mën nga kaa may $20 sax moom xalaatu laa may $1 xalaatu ko bu ngeen daje woon dong si supermarché bi supermarché bi $1 ya ngay def sa karel bi moom bu yoree $1 daan la jox ma $1 ma jox la karel bi te moo la ëppale fuuf amaana oto ba muy dawal mën ngaa dund ba dee doo ko dawal waaye tàggat giñ la tàggat ba alal saxul ci sa xol mën laa tënk wallahi boo daje woon ak moom mu am problème mu $100 mën nga kaa yëkkati jox ko loolu nag mooy wàccaay wi nga xam ne moo war ci ñun dëgg ndax alal ji sax doy wuñ ko dara tàggatuluñ ko suñ bopp ba mu ñëw kon la ñu ca war mooy jëfal ci yàlla loolu nag ku nekk yaa koy defal sa bopp alal la ñuy doon waaye wërsëg kenn du ko doon kon ku ne na nga doxe ni nga mëne waxe ni nga mëne boo sonnee nga noppalu te xam ne àdduna ji jërul topp ndax jëmul fenn kon nag boo nekkee ci aw yoon ñu wan la yoon wa ne lii mooy doxin wa da ngay góorgóorlu ba am ca dara waaw waaye ku yor yëfam nga yor sa yëf ba noppi nga làq sa yëf di laaj yëfam yaa ko gën a dof nekkoon sa xel du ko xalam bul jay sa bopp te bu ko nax xamal ne que deefu la jox lu dul li ngay jëf ak a wax ak dëgg rek am xorom fi mu ne lu ne ñu ngi koy jëf di ko askanelee sëriñ bi waaye est-ce que sëriñ ba ca loolu la nekkoon ku ne bëgg ngaa wan sa morom ne maa la gën te loolu bokkul ci taalibe ndax Sëñ Saliou Mbacke daa wax ne maam yar koo yorul sax bokkul ci ak taalibe waaw yar koo xam ne yoroo ko bokkul ci taalibe Sëñ Tuubaa ne nit day yar jëmmam ba ku mu gis mën a ànd ak moom waaye du defe ne day melokaan waxam ku mu gis war laa mën a yar ba ànd ak yow loolu ku ko def rek nekkoo ci taalibe te bëri waa na ci ñun ñoo xam seeni wax ak seeni jëf fu ñu toll seeni kéemtaan la ñuy jéem a wane ngir nga gëm leen buñ géntoon benn mbir rek dinañ la ko misaal ci anam wu ne pour wan la man sës naa damaa yegg nekkuma fii
foo jëm gaa yi la fi gënoon a yegg fuuf jël seen lépp jox ko Sëñ Tuubaa bëgguñu woon a doon dara. am na ñoo xam bi ñu fi jógee bawuñu fi dara biñ leen mirancé bawuñu fi dara ñun nag lu ne lan lay darajale ba pare ne dañoo bëgg am ngërëmu Sëñ Tuubaa buñ nee sëriñ bi nga ne waaw sëriñ bi waaye te loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne dañ koy teg ci suñu xel rek ngir xel moo doy waar moo tax nit day jébbale boppam jébbale xolam jébbale xelam jébbale xel nag daa jafe moo tax ba Sëñ Tuubaa wooy Cheikh Ibrahima ne ko suñ borom xamal na ma ne lu sa bët tegoote yaa ko moom mu ne ko téel ma sama mbari bët ba dootuma gis lu dul yow moo tax mu ne ko dinaa la jébbal lépp ba mu des sama jom ak sama ngor mu ne ko lu tax doo ma jox yooyu mu ne ko ma la joxee sama jom saa bu mettee ma daw te du ma daw su ma la joxee sama ngor lu bu demee ba neex du ma la sant te lu ma am mbàkke yow moo tax sëriñ bi mës naa wax ci moom wax ju daw yaram ndax daa tawatoon tawat ju metti mu daan ne Ibra Fall de la ko dalee ca karaw boppam ba ca wewu tànkam lu ko cay metti liggéeyal man sëñ Bàmba tax waaye fayee naa ko ci loo xam ne teg naa ko foo xam ne itam bu fa xawee koon ba yombal xiyam du laal suuf loolu nag la ko mayoon muy jëf moo tax sëñ Musaa Ka ne ba mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ne na waa kër gi Bawal maay soq ko roota ko wal boo léegi liggéey di ko joxe lu Bàmba wax mu daal di naaw fóoréem ju réy ja sant saaw naan ko da ngay dellu gannaaw jàngil muridu moo di waaye dafa meloon ni dof bu mat a yeew far mujj ñëpp ne siiw meloom ma far di ko doxe ndax ku ñëw rek am looy gàngaat sëriñ bi rek mu wan la meloo Cheikh Ibra bañ demee ba xam ne nag kii lim ne nii mooy mbir mi ñu daal di nag commencé dox aw doxinam moo tax ñun ñëpp dañoo ameel njukkal Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina ndax bu dee ak taalibe moo na ko wan moo na ko jàngal sëñ Mor Talla Fall nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko yar defal ko lépp daam bis sëriñ bi woo ko mu ñëw mu ne ko Rasulullaay dafay ñëwoon démb gane si ñëw ne ma nag dama bëgg yow loo bëgg rek wax ko ma defal la ko mu ne tekk ba mu yàgg sëriñ bi ne ko momar rikk waxal ak taalibe kon ak taalibe mooy loo xam ne nit mënu ko a ñàkk waaw ndax loolu yëpp ay tegtal la yoo xam ne boo ko jëlee rek day ñëw ci ak taalibe moo taxoon ba waa ñëwee sëñ Fallou ne ko jàng mënul ñàkk mu ne ko bëgg dañu réer di nga ko def mu ne ko liggéey mënul ñàkk mu ne ko bëgg a woomal di nga ko def mu ne ko jaamu yàlla mënul ñàkk mu ne ko bëgg àjjana di nga ko def waaye doyul de mu ne ko lu yii doyul lan mooy des mu ne ko ak taalibe mu ne ko taalibe bu génnee ñett yi mooy lan mu ne ko ak taalibe mooy li koy mottali ndax nit bu jàngoon ba woon lef te amuluk taalibe des na ko futti caw ko boo liggéeyeen ba woomal moom li ëpp ci àdduna amoo taalibe des na lu futti caw la ne boo jaamu woon yàlla bay dem aras yi ñëw tamit amuk taalibe des na la futti caw la ku jàng di nga xam ne bari na ci histoire ñoo xam ne demoon nañ ba toll suñ boroom foo xam ne lu ñu wax suñ boroom def ko waaye ñàkk xam ak ñàkk am worma ak ñàkk am taalibe moo waral ñu jéem a dugg ci mbir yoo xam ne fa la suñ boroom jaaree yàq seeni mbir waaw ndax Bilsis ak Balaam ibn Baawoon ku nekk am na foo tolloon waaye gis nga jëflante bi suñ boroom mujj ci ñoom kon loolu lu neex jël exemple la fii tamit gisan nga koo xam day am alal waaye fa muy mujj dañ koy mujj humilier toroxal ko ci dundam te la ko koy xañ mooy ñàkk amuk taalibe rek kon nag ak taalibe day doon loo xam ne kenn su ñun mënu kaa ñàkk te loolu rek la Sëñ Tuubaa bëgg ci ñun ndax buy wax ak ñun saa su ne suñu xool yi lay wax xuloo bu jumlatin xidaa tawajjahat li xayri durri wal munaali wajjahat xuloo bu jumlati lësina aflahu li yatawajjaxal wa rabbil muslihu xol yooyu nag li koy defar ba mu baax bañ mën a nekk ci yoon wi ba lu Sëñ Tuubaa yëkkati jëmale ko ci ñun ñu mën kaa jariñoo
dëgg-dëgg la ñuy may lool nag moo di ak taalibe kon ak taalibe day doon loo xam ne buñ ko tënkoon maanaam mënun kaa wax ba mu jeex waaw ndax loo jël rek day tàbbi ci biir loola day tàbbi ci biir li nga xam ne moo di taalibe kon nag Sëñ Tuubaa yàlla na nu ko defal jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall nag nga xam ne sunu bëgg ak sunu xeeñcu sunu doxin yépp day jëm ci li nga xam ne moo di ak dundam waaw day jëm ci li nga xam ne ndax yoonu Sëñ Tuubaa boo xoolee ba ci leeram yi sax di doomam yi dañ doon roy melo Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Saaliw ku ko gis ci mujjug dundam nga xam ne da doon wax naan melokaan wi dama ciy roy suñ maam Cheikh Ibrahima sëñ Moodu Moustapha nga xam ne kuñ ko tuddee njañ lañ koy wax ndax melokaan wi mu yoroon waaye sëriñ bi da leen a woo ndeysaan dimbali leen ngir rek xamal leen da ngeen a war yor melokaan woo xam ñëpp leen war a roy moom bëgg googu lañ amoon ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima sëñ Fallou ko ne gis na fi mu jaar ak moom nga xam ne ba foofu mu jaar ba tuddee ko soroor boobu nga xam ne mu tim lépp loolu la muy junj rek mooy xol bu Cheikh Ibrahima nekkul ci ab murit rek xol boobu dese naa defaru waaw moo tax sëñ Mbay Jaxate daan ne yëgal ne yow Sëriñ Ibra Fall ak alxuraan ñoo yem ci jàmm nee na li alxuraan di def ci nit la jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall di def ci nit ndax bu newutoon ak ñoom dina am ñoo xam ne tey dinañ leen ber ci yoonu am ngërëmal yàlla bi fi sëriñ bi ñëwee woote yoon wi mu woote muy ñi nga xam ne fi lañ newoon doon dund démb doon ay ceddo bi sëñ bi wootee ba ñëpp wuyu si ñoom daam fuñ daan jaar ak sëriñ moo tax ñeme wuñ woon a ñëw rek waaye Cheikh Ibrahima leen dimbale bañ ñëw ndax wet ga ñuy jaay moo leen ko ëppale moo tax ñoom ñëpp ci ab buntam lañ jaare yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor yaa tax ba xol ba dootu fuur yaa tax mu sànni yetu buur fab yetu ngam di laaj taxe yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw fi bunt dafa xaar woyof lu bay macc daqaar ngir sopp Bàmba miy joxe moo tax garmi yi nga xam ne ñoo fi newoon moom képp amoon sañ-sañ boobu ci Sëñ Tuubaa di mu bàyyee ko muy denc garmi yooyu ndax xam defaru gi ne ci moom moo tax ba ci nit ñuy yoree suñ soxna yi sax war nañ kaa jàng ci moom Sëñ Tuubaa mës na kaa wax Ibra Fall noo yoree say soxna ba kenn du leen dégg mu ne muñal musal nëbbal ak yërëm waaye bari na ci ñun ko ñoo xam ne lu la waaye def rek nga jóg wane sa bopp yow xanaa xamoo ma nangam tànk waaw te yooyu yëpp daanaka amul solo moo tax loo wàllu goo jël rek soxna lim ci defaroon kenn xamul nu mu toll waaw def na ci loo xam ne daanaka lu bari duñ ko waxtaanee waaye def na ci loo xam ne kenn mësu kaa def xale mësul romb ay gone yuy fo sax te du leen sànni baat bu leen di jariñ dana wax doom nangam yooyu yëpp doon wax yoo xam ne ay xikma yu gàtt lay doon waaye day tënk loo xam ne nit ki mën na cee teg tànkam ba jariñu moo tax nga gis nit ko Baay Faal boo xam ne amaana mën naa bañ a jàng sax waaye doxinam ak jëfinam day tax lum dox wala mu wax ko mbaa mu jëf ko rek da ngay xam ne lii alxuraan la waaw alxuraan dëgg nag am njàng du ko firi waaye ak taalibe moo koy firi waaw kon nag yal nañu ko sëriñ bi defal di siyaar bu baax Fall Yaram Baye Assane ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci liggéey bi di jéggalu ci kàddu yi nag waaw ñu dem waaw kon waaw moom nga xam ne ndeysaan daa baax lool di xeeñ ci melaw Cheikh Ibra waaw ndax Cheikh Ibra moom ak dundam nim ko matalee woon néewaa nañu gis koo xam ne matalee na noonu ak dundam ba ci jëflante gi muy jëflante ak taalibe yi boo demee Màkka Loy nga xam ne foofu la wàcceeb liggéey foofu Sëriñ Basiiru Mbàkke fekk na ko fa ci kawam lu mujj Sëriñ Basiiru Mbàkke foofa Cheikh Ibra ma nga tëdd ci ay tànkam ne ko Basiiru
maanaam lépp loo xam ne sa waajur wa mës na ma kaa digal rek fexe naa ba jëf ko. dénk ko dénkaan yu bari ba nga xam ne nee nañ wàcc googu mu wàcce kawam moom sëñ Basiiru moo waral taalibe gi daal di ruus ci jëmmam, moo tax gis nga waa kër bi waaw ñu amee niñ kiyee waaw. léegi boo demee foofu ñu wan la chaise bi mu daan toog chaise roulant la, mooy yi nga xam ne watkat yi moom la ñuy yor, nga xam bu toogee wax ak ñii ba mu yàgg day wëlbatiku, wax ak ñii ba mu yàgg mu wëlbatiku, wax ak ñii ba mu yàgg mu wëlbatiku. ni mu meloon ci defar kenn melul ci moom, kenn melul noonu. ndax bi sëriñ bi noppee ci moom yoon wu njëkk ba mu dem Ndar daa mujj jigéen juy nduggi sax boo rombee Cheikh Ibra da ngay ñëw toog di déglu la muy wax ba jël dépasse ba jox ko te doo ko tey. ndax foofu daa ne woon milieu boo xam ne ku defar sa marchandise ba mu noppi foofu nga koy wanee muy Ndar, ndax tubaab bi fa la daan tànnee. léegi sëñ Tuubaa nag ba mu defaree Cheikh Ibra ba mu mat foofu lu ko njëkk a yabal mu ne fa. waaye tubaab bi dem na ba am sopp gum ko sopp goo xam ne dañoo foogoon ne sax daa am lu xew digganteem ak tubaab bi te gis ngeen tubaab bi sëñ Tuubaa la gënoon a bañ, waaye Cheikh Ibra la gën a bëgg. ndax tuddee na ko doom, boo demee si archive national da nga ko fay fekk Cheikh Ibrahima Fall Karda, ngir bëgg gum bëggoon Cheikh Ibra nga xam ne mbayum noor moo ko daan bay di leen ko jaay, ngir waneen rek ab Baay Faal daa war a nangoo liggéey ngir mën a joxe. ab Baay Faal du ne rek Baay Faal laa rek, déedéet. ab Baay Faal da ngay nangu liggéey. Cheikh Ibra kenn ëpp ko ay kër Sénégal te loolu yëpp loo ko may mooy liggéey. ba mu fa newee nag di yar nit ñi ci xeetu yarin woowu ba tubaab bi am lu muy jàpp, daf ne ko dama bëggoon ñu génne la, ndax moom ay nit ñi dañ ne ko ay tool rek la bëgg, boo ko mayee tool léegi tey mu dem bàyyi ñu ne ci jàmm. mu daan ne ko dama lay daggal ay tool, mu ne ko toolee fu mu ne, mu ne ko Bopp Jaara, mu ne ko yow kay maa la war a neexal di liggéeyal doomi jaara ba nga daggal ma ay tool yu tudd Bopp Jaara. moo tax nga dégg sëñ Musaa naan Ndar la ko doomi jaara may, leeral na Bopp Jaara tey, woykat ba Sàmba Jaara Mbay moo tax dënn mbay bëx baxi. nga xam ne Ndar googu rek liggéey na fa loo xam ne kenn xamul nu mu toll. moom turu sëñ Tuubaa rek da si daan faj ay aajo, turu sëñ Tuubaa turu sëñ Tuubaa. ndax loolu moo tax boo ko tuddalee sëñ Fàllu turu sëñ Tuubaa, boo ko tuddalee sëñ Fàllu mooy la moom rek, nga tuddoo ko sëñ Saaliw mu jooy, nga tuddoo ko sëñ Abdu Lahat mu tàng jër. kon kooku mooy kan? ñun ñuy tudd tur wi saa su ne te du am benn jeexital ci ñun, wala amaana sax ñuy saxoo xasida yi te yenn jikko yi dina ci ñun. kon ñun yan murit lañ, ñun yan murit lañ. foofu ba mu fa nee si Ndar daa am soxna soo xam ne xaritam la woon, ñu koy wax soxna Décc. ba Cheikh Ibra ñëwee ñu ne ko sa xarit bi de dafay jóge, maanaam daa wàcc bu liggéey. ba nga xamee ne loolu am na mu ne wan leen ma fan la nekk. bañ ko wanee ba mu demee ba tiim ko daa di dindi càngaay la, daa na ko jugal ci barkeb Sëñ Tuubaa. jëmm ja jóg. loolu nag def ko aal dënn bi di riir, ndax daa am lu ko daan daaneel loo xam ne bu ko daaneelee daanaka beneen day nekk kii dënn bu tàng. ba loolu xewee nag am gone goo xam daa newoon foofa te suñ borom defoon mu am jafe-jafe tànk ngir daa laa ko woon. suñ maam Cheikh Ibra génne dara ci poosam daa ne ko am dama jënd sa baay puun ca marché ba. jëmm ñu ne ko Fall mënumaa dox, mënu ko jógal ci barkeb Sëñ Bàmba. jëmm ñu ne bëreet. waajur jëmm jooju daal di dem na këram dajale mboolem lu mu amoon jox ko Cheikh Ibra. Cheikh Ibra daal di jël loolu yëpp yónnee ko Sëñ Tuubaa. dégg naa keroog àddiyee ba mu ñëwee Sëñ Tuubaa da kay wër naan Ibra Fall kañ la dem Ndar ba fay am lii. ne wóol leen ma Ibra Fall. nee na bi mu ko waxee wóol leen ma Ibra Fall ji daa mel ni ay rajo lañ takk sama nopp yi ba mënatumaa toog ma daal di takk daal di jëm Mbàkke Kajoor fekk fa sëriñ bi. nee na ba mu yeggee dana ko Ibra Fall suñ borom di def ngay dindi du nii. waaw
kon loolu yëpp la ko mayoon nag muy ak taalibe rek moo tax taalibe mën na lu ne kon nag yàlla nañu ko sëriñ bi defal waaw ñu ngi jéggalu waat baax ci kàddu yi waaw lu ci dëng rek ñu xam ne suñ jëmm yi xeewu yi la waaye lu si jub rek sëriñ bi la ak seen jëmm yi sell yi waaw mënoon naa ami addis ak lu ne waaye la ca am solo mooy ñu mun kaa dégg rek ba jariñu ko ndax wal xaali yu nag wal daali yu nag téere yi werante nañ ci suñ maam Cheikh Ibra dane la amul werantee jara nekk te looloo di ak taalibe kon nag yàlla ñu ko sëriñ bi defal salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Abdou wax dëgg fa yàlla sant nañ bu baax a baax a baax a baax di ñaan